Ok, neen def ak coono yéen a nga am jàmm mbaa kenn yebu leen am ngeen jàmm waaw ñun ñi ngi déglu de ñi ngi gisit coow li bari na wax ji bari na Ousmane Sonko tàmbali war na grève de la faim ba ma nga ca xiifal ba ndax nee na moom ngorom may ko muy lekk yenn détenu politique nga xamante ni politique dong ay yëfi kasaw yëfi caaxaana tax ñu jàpp leen ñaf leen ci kaso bi moom Ousmane nee na daal ngorom mayu ko daal muy lekk rawatina jigéen ñi yenn mbese bu sew bi nekk ci kaso bi waaw Ousmane nag wax dëgg yàlla nag daa gore rek nag il a raison di daa gore rek di ñu doon xeex ndax moom ña ngay xiifal ca kaso ba Ousmane nag wax dëgg yàlla nag kum ci doonoon it boo amee ngor waxuma la ngay laayam nag amoo ngor amoo kóllëre mais kum ci doon boo amee ngor doo ko def waaw mooyee bañ a lekk mooyee bañ a naan waaw ndax ña tax ñan jàpp ndax moom jëmmam joojee ña ngay xiifal xiifal daa jot di mu la en tout cas daal leen daal lan leen mën a wax ak nu mën a demee rek ma ngay sàkku ñu delloo ko ca kaso ba waaw beneen bi ci topp mooy bu ko bantu xuree bu ko bantu xuree Ousmane yal na jàmm yàgg rek yal na yàlla def jàmm yal na yàlla def jàmm Ousmane Sonko bu ko bantu waat laalee comprendre leen nag yéen comprendre leen de yoonu jàmm de soriwul li ñuy ñaan ci réew mi nag mooy yal na fi yàlla def jàmm ak salaam te yal na jàmm yàgg Ousmane Sonko sera candidat loolu biti la fanaan Ousmane Sonko mooy layami fii ak 4 mois dem palais loolu biti la fanaan man de moom laa gëm Ousmane Sonko sera candidat et Ousmane Sonko sera le 5e président du Sénégal man loolu laa gëm ci loolu laa nekk ci loolu laay dox keneen ku topp leneen nag man sama ngañ ña nekkul ci yow man loolu laay topp voilà man loolu laay topp Ousmane Sonko palais incha allahu rabbi beneen bi ci topp nag mooy Macky Sall sa diggante ak étudiant yi nag histoire bu yàgg ngi noonu waaye anecdote la de bay Macky moom manifestant yëpp mën na leen a gérer ba mu des étudiant te fi mu ne nii problème bi mooy ndongay daara yi neen ñoom daal na école yëpp tijjeeku ñëpp jàngandoo waaye ñii tëj ñoom nee na loolu duñ ko d'accord moom étudiant yi sa gaay yi bàyyi ma ki na def ak coono sa gaay yi da nee na ñiy jàng ñiy tëj moom mënul nekk ñëppay jàngi mbaa ñëpp tëj loo ci xam nag Macky Sall naa def ak coono mbaa am nga jàmm mbaa kenn yabu la Macky sa gaay yi nag li fi ñu teg fi daa dëgër de étudiant yi da nee xam nga yow sa diggante ak étudiant yi xam nga comprendre nga xam nga li ma lay wax yow sa diggante ak étudiant yi histoire la boo xamante ni c'est très longue date ko jàngal ci histoire maga la ko nettali sa diggante ak étudiant yi Macky Sall nag ku ne manifestant bu ne mën na laa gérer manifestant bu ne mën na laa gérer ba mu des étudiant moom xam nga sa diggante ak ñoom lan la waaye histoire la de xaw ma lu xew nag xaw ma yaa tooñ xaw ma ñoo la tooñ waaye daal histoire la lii daal anecdote la ay dog-dogaan yu bari la def waaw ndongoy daara nekk ci université ak ñoom seen yooyu ñoom daal ña ngay layam neen ñiy tijji daal mënul nekk ñëpp dañuy tëj wala ñëpp tijji loolu de xalaat la de waaw ak lu ci mën a am daal Ousmane Sonko sera candidat te beneen bi ci topp mooy yéen Sénégalais yi layam yi nii li leen Mara Niass laa leen di wax rek li leen bàyyi Mara Niass mi wax laa leen di wax te ba ma ko dalee wax du tey li ngeen yaakaar ne mooy am ci élection yi du am te li ngeen foog du nekk bàyyi Amadou Ba mii bu bëggee doon ni président day dem Cameroun wala Congo wala Ukraine sax boo bëggee doon président bàyyi Amadou Ba naa def ak coono boo bëggee doon président di nga dox ay kilomètres yu bari nag di nga dox ay du ci réew mi naa def ak coono mbaa kenn yebu la Sénégalais yi li ngeen yaakaar ne mooy nekkul de focus encore gina jàpp gina téye Ousmane Sonko sera candidat te dañuy layam ak moom ba pale waaw day leer wasalaam